am na leneen lu ñu war a ñëw si beneen cas bi mais Fatou Dansokho gis naa ko tey rek am na vidéo bi muñ ma yónnee amul lu mu desalul moom it Ousmane Sonko te 100% Ousmane Sonko loolu bëgg naa après mu leeral ma qu'est-ce qui s'est passé ak tamit moom it li mu xeexal Sonko yëpp ci réseau yi ëlbatiku tey di attaqué Sonko dafa gëmutoon projet bi wala dafa dem ba ci biir découragé si projet bi qu'est-ce qui se passe Fatou Dansokho ma jël la nga taal sa caméra nag s'il te plaît taal sa caméra parce que live bi da ngay taal sa caméra ñu jàkkaarloo yow jeeg mu Ousmane Sonko tey vidéo bi ma gis moom daw na yaram ok on tapote rek. Kalis, comment on fait ça? Ah. yaa ngi ci biir comment on fait ça doo ngaaka ma wax jeeg bu Ousmane Sonko wala jeeg Caterpillar rek. boo ma jox rek baax na Kali. kon jeeg bu Ousmane Sonko. non. ah yaa ne bu mu la jox baax. non dégguma woon dama foog nga ne ma moo wala Fatoumata wala jeeg Caterpillar. waaw leneen. léegi Fatoumata Dansokho fu ñu bëgg a tàmbalee mooy problème Adji Sarr Ousmane Sonko problème boobu daan nga si wax lu bëree bëri xeex si lu bëri Adji Sarr Ousmane Sonko dafa def naka sudul noonu Adji Sarr problème boobu gëm nga ko. musuma gëm. ba tey jii gëmoo ba léegi mënuma koo gëm. loo gëm lu xew. man départ bi waxoon naa la ko tamit waxutaanoo nañ ci boobu dafa fekkoon sa man tout au début pare woon naa li xew mooy manipulation bi François Hélène defoon mooy ci benn vidéo bi ma toog fii di doon live di doon laaj concernant suñu maam Cheikh Amadou Bamba ma posé ay question boobu ma posé ñi jël wax boobu yóbbu ko moom François Hélène ak ay nitam manipuler ko def ko benn vidéo yónnee ko grand Abdou grand Khadim Gueye bi nekk Italie si la bokk ak femme bi Saliati Sala bu ex jabaru sëñ Modou Kara te nekk aux États-Unis ñu yónnee ko biñ ko yónnee ba pare ñu jël vidéo boobu yónnee ko au niveau du Sénégal sëñ Modou Kara jot ci Serigne Ousmane jot ci fekkee ngeen ko fii ba vidéo bi dem mujjee dugg ci kër suñu papa sëñ Muntaha noonu la ñu jëlee vidéo boobu jox ko waa Pastef Serigne Ousmane Sonko bu murid bi daal di jël vidéo bi woo ñoom Ousmane Sonko jox leen ko. Kali nag lii moo la yàq bu nit di wax ak yow ngay wax téléphone merde ah. Sénégalais yi y a 7000 et quelques personnes qui t'écoutent c'est pas moi y a les Sénégalais qui t'écoutent je suis au téléphone comme chaque jour. non man da nga ma nekk dama laaj kay. yow 7000 personnes yi ñoo ëpp important Kali li nga wax ñoom ñu ngi déglu ñoom demuñu yow waxal rek. léegi ñoom waa Pastef fii fekk jour boobu c'était un dimanche dama leen laay val ñoom ñëpp ñu kontaan y avait plus de 6000 personnes à la barre. wàllu may wax ba pare ba ñu dagg live bi ma pare ci après à ma grande surprise ndi génnee benn communiqué bi c'est par rapport à ce fameux vidéo fi ma doon laajte concernant suñu maam Serigne Touba ci julli jéejëm bi ma jógee ci loolu ma pare ci seen dossier comme dañuy bind ci seen communiqué bi ne bokkuma ci ñoom musuma bokk ci ñoom comprendre nga te bu ma bokkoon tamit ci ñoom naa jàpp ne que ni à partir de jour boobu mun naa jàpp que ni bokkuma ci ñoom alright man bi ñu waxee loolu ba ñu sànni ko ci Facebook ak fi ma jaar ak ñoom pendant tout ce temps ma jàpp ne que ni man Fatou war naa mën a toog ma jàpp sama njàmbur si laa fukki ci sama social bi ma doon def muy handicapé yi albinos yi ak xale yi nekk Casamance les 378 xale yi ba fléau Adji Sarr bi ñëw bi fléau Adji Sarr bi ñëwee départ bi nanguma ci woon dugg pour dire vrai comme dañ ma nee naa ci génn ma toog je ne sais pas combien de mois waxuma ci Sonko waxuma lu jëm ci Pastef waxuma lu jëm ci ñoom ci seen affaire su ma génnee di wax dinaa wax ak ci ñoom kaaw ma kii fi ma d'accordut ak ñoom bu ma paree
ma dellu soit continuer di wax ci sama social boo problème Adji Sarr ñëwee problème Adji Sarr ba mu ñëwee man maa gis Ousmane Sonko posté ci pasam binde lu muy binde concernant Adji Sarr demu fa xamul sa liñ koy wax liñ koy jiiñ mooy maanaam mu démentir bu mu démentiré ci poste boobu ba pare man maa capturé poste bi ma woo BC ma ne ko ah waa li xew nii est-ce que dëgg la gis naa Ousmane Sonko bind lii ci pasam est-ce que dëgg la Ousmane mënul dem foofu mu ne ma non gëm ma ko affaire yooyu bu ko bindee rek cela veut dire que ne kiiwu ko demu fa man si laa toog jàpp sama njàmbur ba affaire bi commencé jël ampleur BC moomu moo ñëw mu ne ma ah fa affaire bi dafa manqué dafa am li ci manqué te li ci manqué yow la ma ne ko comme dañ maa seppi ci bagage yi man bu ma sañoon du ma dugg ci bagage yi damay toog ma seetaan te bugguma tamit duggaat ci bagage yi ñu may naa ni que ni dañ la newoon bokkoo pendant tout ce temps là ngay xëyaat encore ñu du bokkulu man noonu laa toogee mais ci biir waxtaan comme sama nit la bi mu insister ma ne ko léegi may ma dem waxtaan ak sama yaay ak sama waa kër yi bi ma demee waxtaan ak sama yaay ak sama waa kër yi ba pare ba am bénédiction sama yaay dama ñëw ma ne BC ma ne ko amul problème ma ne ko dossier bi dinaa ci dugg dinaa ko jëlaat te dinaa ci wax ok mi ngi noonu laa ci duggee comprendre boobu fekk na Ousmane génn na def na déclaration par la suite ne ni que ni finalement dem na fa comprendre mais li nga koy jiiñ noonu yépp amut te li ma wax noonu Californie même tey bi may live loolu laa wax dem bi moom dem na fa viol moom man munuma koo séede te buñ ma tegaloon kaamil tamit ñeme naa faa teg sama loxo loolu wax naa ko après nag li fa xew loolu moom ay aji la xawma aji ak Ousmane Sonko ak yàlla ñoom rek ñoo ko mën a leeralal nit ñi mais wax xoolal ma mbaamu xaraam yi man sama lomotif li ngeen ko musa yor yenn commentaire yi boo xoolee doo wax live bi de man dama jàpp continuer silence bi nga nekkoon sinon da nga yàq sa live commentaire moom doo xool s'il vous plaît modérateur yi ñii di bind lomotif yëpp mutal leen ma s'il vous plaît man sama taa doo leen ko musa gis waaw vas-y égali si li nga leer la ma laa leen ko wax may naa leen teg laa leen chacun 5000 euros ci kaw man sama lomotif sama vrai sama taatu nen ku ma ko indil ma tegal la ci 5000 euros mooy valeur de 3 200 000 francs CFA maa leen ko may ci xol bu sedd guy ku ma musa indil man sama taatu nen man maa leen ko jox dem dagg seen vidéo dem for ay yaram yi salte fi ma toog nii sorte la sol te man awma benn rew ci yaram sama vidéo yaa ngi sama page Amazon dama la ngeen xool ko bande saroñaar yi ngeen doon des têtes vides des brebis galeuses là Kali ñëwal si ta question Fatou Dansokho wax nga si problème Adji Sarr bi mais lan mooy sa problème tey nga défendre seen projet bi ba tey projet bi ngeen gagné nekk au pouvoir mais ma gis nga commencé di xëpp kaan yi pour affaire lomotif bu la nit ñi di wax nii loolu dinaa si wax pour yéen ñi nekk si TikTok bi ñiy jël benn vidéo ne lomotif Fatou Dansokho la dem créer benn Telegram di leen ne dugg leen ci lien bi moom la loolu pour dire vrai yàlla dëgg rek la bëgg du moom xeex la woon ca Facebook am ñu jël kanamam. François Hélène mii génn nii moo def capture vidéo boobu. non xaaral man waaw danga may déglu man ma leeral lu may leeral. dama gis ay nit di naan lomotif Fatou Dansokho bi toog képp ku ñëw ne lomotifam la waxul dëgg. vidéo yooyu Facebook la woon xeexu Facebook la woon ñu jël kanamam ba muy live. ñu dem monter ko benn pooj buy génn daal di koy coller loolu ñu ko defoon Facebook ñu ngi fi xeex la woon guerre la woon
loolu la ñu jëli ji ak ni temps yi nag andi ko TikTok bi naan le motif am yàlla xam na ni du moom c'est pas elle pour dire vrai ku gëm sa problème la ku gëmul jàppal ni moom la tamit mais man bu ma doon man boo ma nee le motif dam la ni génnal partagel man xam naa ni du man yàlla xam na ni c'est pas elle sincèrement parler képp ku wax le motif am la ci TikTok kooku dafay wut buzz di def vidéo di leen fenloo barki alxuraan du moom combat la woon en 2021 combat la woon xeex la woon 2021 Facebook moom ak ñoom Françoise Hélène Gaye ak yeneen camp ñu góor Françoise bu moo ko dugaloon léegi di moom ñoom neexoowuñu sax mais dina ko dëggal yàlla xam na ni du moom ma ne live laa def sama digg néeg ok léegi revenons sunu live léegi Fatou Dansokho yes léegi dama gis ba sànq lañ ma yónnee benn vidéo nga xeex ak ñoom Françoise Hélène xeex ak ñoom Kaliphone xeex ak bépp nit bu doon laal Ousmane Sonko nga